courant ba coupé tey noo ko waaw gisee. maa ngi ciy ñëw nag ba mu demee ba naan maa fal sama bopp rek la courant ba nekk kamaj. noo ko jàngate loolu. yàllaa ko ne courant bi sax daa ruus. waaw te Macky Sall loolu daloon na ko fa de bi nguuram di jeex. toog na foofu ci kin fat wax ba mu yàgg courant ba ne kamaj. ñu ne ko def lii. ñu toog ba mu yàgg ñu taalaat courant bi. Jomaay diglul baat ba mu wax yàllaa ma fal yàlla na ko. image baa ngi nii. sëñ bi image baa ngi nii de. waaw mi ngi nii lii la lii rek billaahi wallaahi wa taalaahi Jomaay bu dee am na ay xalaat bu demee lii dina ci jàngat. ak na xool ban baat la doon wax bi courant bi coupé. non lii question disjoncteur la rek. déet lu tax li tax sëñ Mourou Kara dañoo mas a toog mu am lu muy wax ba mu yàgg am téléphone bu sonné mu daan ne téléphone bii sonné sax wax na li ma doon bëgg a wax lépp ndax téléphone bi daa sonné di wax Sëñ Tuubaa lu neex mu ne ndax mënoon naa bañ a sonné fii ma ko fi ma toll wala beneen sonné neneen loolu la ñuy wax lisaanu xaal suufiyanke yëpp dañ koy bàyyi xel. d'accord dégg nga. waaw waaye am na texte bi des na de.